asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukk fan ak ñaar ci sawaal muy weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ñett ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teetira waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bés bi maa ngi sàkku njéggalu yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen bëril ay reetaan yu bëri day rey ab xol xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tuksiru daxika fa inna kasrata daxiki tumiitul qalb rawahu Tirmidi waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili timis 19h27 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h38 juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h41 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin